langaare bayi daam ku sopp maam tafsir boobu sa langaare bayi daam jàmbaari islam la dus gor muñ tay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen nuyu ñoo ngi leen ndokkeel ñoo ngi leen di siyaara mboolem ñi siifur ñëpp moo xam ne ci biir réew mi ak ñi ci biti réew yëpp ñoo ngi leen nuyu ñoo ngi leen ndokkeel ñoo ngi leen di jaajëfal itam leen balu xàq bu baax ci gëj a yaatal xam-xam li nga xam ni mboolem ñi may siifar ñëpp moo boole ak ñoom mooy li leeral xam-xam te di ko jaarale ci xam-xamu asraar tey nag dañoo ñëw ci pàcc bu am solo boo xam ni léegoo léeg dina bëri ay njumte yoo xam ni doomu aadama yi duñ ko seetlu rawat na ñi jëfandikoo wàllu asraar tey nag dañoo bëgg ubbi bunt tuuti rek ci waxtaan ak xamle ci mbir mi nga xam ne moom la ñuy wax mbir mi nga xam moom la ñuy wax talzam te mu ne ci biir asraar te ñu bëree bëri umpule ko xaw koo réere te nag ñu ñaan yàlla lépp luñ ci wax mu nekk xam-xam te ñu beñ di wax dara ngir fàggu ko dolli ci sunu dara ji ñu yàlla dara yàlla di sàkku nag yéen ñi siiful yéen ñi abonné gul ci jataay bi ngeen abonné yéen ñi abonné itam ngeen yaatal vidéo yi mbokk yi ngeen xam ni xam-xam asraar yi tënn leen kon tey ñu ngi wax ci li ñuy wax talsam nag juróomi mbir moo ko composé talsam juróomi mbir moo ko composé te nag buñ ne talsam mooy loo xam ni lu ñu ëmbale lu baree bari maanaam lu ñu boole aw say lu ñu taxam lu ñu boole daal lu ñu taxam lu ëmb lu bari rek wala nga ni sax ëmb loolu mooy loo xam ni boo ko dindi woon dañ ci fekk lu baree bari waaye luñ jël rek dajale ko loolu mooy talsam ci maanaam bi boo ko doon firi ci wolof waaye nag ci dëgg-dëgg soo xoolee ni nga xam ni noonu lañ ko mën a misaalee dañuy wax ni talsam suñu borom moo ko njëkk a indi te mooy ci biir alquranul karim bu ubbee téere bi gannaaw fatiha li ngay njëkk a dajal loolu mën nañ ko tuddee talsam ndax lu ëmb lu bëree bëri la ñëpp ci waroon xam-xam sax dañu naan allahu alam maanaam duñ ko mën a fi dañu naan yàlla xam lam ca nam masalan mooy alif lam mim saad kaaf hee yaa ayn saad xaaf nuun mim ayn sin xaaf di yow ay waas léegi nag yooyu masalan saad rek wala nga ne mim rek loolu dafay nuru benn baat waaye lu ëmb lu bëree bëri la masalan loolu kon talsam manis na jee sukkandiku ci ni alquran moo ko njëkk a indi léegi nag ginnaaw bu loolu amee talsam niñ koy composé maanaam buñ koy composé mënta génn ci juróom mbir yi mooy ban mooy al ismu al ruhaan al quddaam al jinn al aaya juróom mbir yi talsam boo gis ci diggante juróom mbir yi rek lees ko mën a tëgge bi njëkk al ismu mooy tur lu mel ni tur yàlla masalan ismu shaati mooy allah wala ismu fatah ismu latif wala yeneen yu mel ni ñoom al ruhaan bu ñu ko waxee mooy rawxaan al quddaam moom yaakaar naa ñi gën a kii ci Sénégal quddaam rek lañ ko xam ci misaal bi gën a yom al jinn mooy jinn al aaya mooy aaya alquran kon talsam ci yooyu rek lañ ko mën a tëggee léegi nag talsam bëri na ci ñoo xam ni am na ay njumte yoo xam ni dañ ko ci wax ak di ko ci def te loolu li ko waral mooy ak umpale talsam boobu itam bu la yàlla dogalee nga tëgg ko ba pare bu fekkee dañ koy sikkar bi ci ñett yi la mën a demee muy talsam ya danga koy sikkar adadu xuruuf yi wala nga sikkar ko adadu ismul xaalis bi mooy ismu bi ñu tëggee talsam bi maanaam bu doon turu lu mel ni latif xam bëri na ay talsam masalan tasun akam alina sun qahaar bi jàpp 903 bu ma juma boobu talsamu latif la masalan boobu nag léegi latif lañ ko tëggee ismul xaalis mooy ismu latif ba nga koy liggéey adadu ismu latif muy 129 am na beneen bu ci gën a siiw boo xam ni ñu ci bëri moom la jigéen mooy
aman xasun xas xasasun sax sasun boobu itam boo ko doon liggéey man ko liggéey adadu latif wala adadu xuruf yi mu njëkk a wax wala nag adadu muraad nag mooy adad bi mooy li nga nam li ngay sàkku ñaan bu dee xaalis masalan mu nekk 175 mooy fidda da koy wedd 175 boo bëggee kanz muy firi ay compte rek nga def ko 77 boo bëggee maalul alal nga def ko 111 noonu nga koy doxalee ci mbir yëpp mbir moo bëgg rek da nga koy sikkar ci adat boobu loolu mooy adadu muraad day kontal tam ñett yooyu rek nga ko mën a sikkare ci adat yi moo tax léegi ñu jox la tur ni la sikkar ko nangam loolu boo delloo dafay nekk adadu xuruuf ya mooy xuruufi talsam ba wala mu nekk adadu ismul xaarij ba ismu bañ ko génnee bañ ko tëggee wala mu nekk adadu muraad muy sanna mel muy li nga nam li ngay ñaan yàlla beneen bi itam am na njumte yu bëree bëri yoo xam ni nit ñi duñ ko seetlu ci turu yàlla dañ koy wax waaye teguñu ci xam-xam ñu bëri ci nit ñi ñu ngi wax ni turu yàlla bu boolee ñaari xuruf masalan bu boolee xuruf ma yu ak naari yu ku ko liggéey du baax loolu jooju wax teguwul ci xam-xam ndax am na turu yàlla yu siiwa siiw yoo xam ni boole na loolu te terewul boo ko jëfandikoo man ca am lu kawe si njot wala nga am ko nanga ko bëggee yàlla nag kon wax la joo xam ne bëri na ñuy toog ci ay barab yoo xam ne des leen di bàyyi xel ñu la ko wax te la ñuy wax teguwul ci xam-xam loolu moo tax ñu waajal jataay bii fas yéene ci leeral bu ndaw léegi nag misaal bi mooy tur yi gën a siiw muy am la lama hëdu am la ha lama hëdu am la ha lama hëdu tur boobu man it allahu muhammad la ñu tëgg ko tur boobu boo xoolee boole na ñaar yooyu yëpp boole na doon xarafu naari yu boole na itam boole na doon xarafu naari yu ak maa yu ndax tur bi boo ko xoolee tur bi 7 araf la 8 araf la waaw ismu bi 8 araf la waaye 6 araf moo ko composé kon dafa am araf yi ñëw ñaari yoon lu mel ni lam bi ak mim bi dafa ñëw ñaari yoon lam bi ñëw ñaari yoon muy am laha la mahadu kon loolu moo tax mu nekk 8 araf ba pare 6 yu composé ko waaye ñett yi naari yu la yeneen ñett yi di maa yu ñett yi nekk naari yu nag mooy xë bi ak mim bi ak alif bi dañu dem ñëwaat waaye del bi ak alonk bi ak lam bi yooyu yëpp itam ay maa yu lan yi ñooy naari yu di maa yu te loolu nag ànd ak loolu lépp te loolu mu barkel te bëri ay njariñ lool te bëri na nit ñu ci faj aajo xëy na sax beneen jataay nañ ci ñëw indi leen ay sekkare yeneen itam dañuy profité rek ndax jot gi yaatuwul naa dañuy tënk rek lii bu eggee ci daara ja ndax dañoo julli si woon teel jógoon daara ja ba léegi ca tableau ba dañ ko gën a leeral mu gën a yaatu léegi lii nag beneen ba léegi mooy ñiy wax ne turu yàlla bu boolee xarafu sulmaan yu ak xarafu nuuraan yu baaxul am na ñu koy wax ndax waruñu koo liggéey te nag jooju wax it ba léegi itam tegul ci xam-xam ñu koy wax ci seen xel lañ ko teg te xam-xam dafa jéggi dayoo xel xam-xam dañuy jàng xam ko la gëstu ko ba am ci lu leer doo ko mën a jëf kon tur yàlla mën naa boole ñaar yooyu yëpp te terewul dafay baax lool masalan misaal bi nañ jox mooy tur bi ñuy wax kayfa za jamatin tur boobu waram xam-xam yi xam nañ ko bu baax a baax tur boobu boo ko xoolee tur bi 7 araf la waaye 6 araf moo ko composé 6 araf yi ko composé nag yenn yi nuraani yu la yenn yi sulmaani yu la kon 3 yi ba léegi mooy nuraani yu yeneen 3 yi di sulmaani yu kon nag boo gisee mu nekk 7 ba pare 6 composé ko dafa am bu ñëw ñaari yoon muy keef bi ndax tur bi keef la tàmbali jaaxee muy kayfa sa jamakin léegi nag boo xoolee keef ak yaay ak miim ak keef yooyu ay araf fi nuraani yu la araf yi leer yi ñuy wax sulmaani nag mooy faa bi ak liin bi ak gin bi yooyu ñooy araf yi sulmaani yu te nag terewul ànd ak loolu lépp terewul mu barkeel lool te sell la ndax Cheikh Omar Fouti Taal di jàmbaar ju mag def na ci ay taal yi xaat yu am solo taalif yi téere yu bëree bëri ak yenn ci waram xam-xam yi tamuy lu barkeel a barkeel nit ñi nañ ci ëpp ci wàllu xeex lañ ko xam waaye njëriñ ëpp na lool talsam nag du doon sulmaani yu waaye istimaal ak istixraaj mooy doon sulmaani yu masalan istimaal nuraani yu ak istimaal sulmaani yu moo am waaye sulmaani yu amut comme nga jël tur sulmaani yu ndax boo xoolee masalan tur yi nga xam ne am na tur bu ñuy wax dar mu sasin tur yi tur woowu turu jinne la waaye bu fekkoon ismu saat nga koy liggéeyee bu fekkoon ismu saat ngay liggéey
di ko liggéey adadu dara muusatin te muy seytaane bu mag a mag seytaane bu bon bu bëri ay pexe muy 2214 loolu la jàpp mooy limul adat bi waaw 2214 la jàpp. léegi nag su fekkente ni adat boobu da nga ko liggéey ismu saat bu boobaa li ngay am mooy dara muusatin li ngay am mooy seytaane bi moo lay dikkal boo dee liggéey ismu saat man ngay liggéey yaa allah adat dara muusatin boobaa seytaane ji moo lay dikkal bu la dikkalee daal ne man maa yàlla te fekk moom du yàlla waaye moo tax ñuy wax ni as-sirru fil adat la fil asma secret dëgg mi ngi ci adat waaye nekkul ci aw tur kon mbokk yooyu ngeen bàyyi ko xel kazalika boo ñu doon la TV itam liggéey ko adat boobu na lay demee kon daal as-sirru fil adat la fil asma kon mbokk yi amoon nañu yéene lool ci yaatal lu ëpp lii ci xam-xam waaye xëy na gën gi moo ko mayewul waaye bu si delloo daara ja te dinañ ko gën a yaatal ca tabla ba am na ci yoo xam ni li koy gën a leeral mooy ñu di ko jàngale ci tabla bi man dinañ ko jox boo boobaa dinañ leen leeral rawxaan talsam boo xam ne rawxaan nga koy tëggee ak talsamu xuddaam ak talsamu jinne ak talsamu itam ay alquran yooyu yëpp naka nañ ko ba amoon yéene waxtaan ko ak yéen waaye jot gi moo ko mayewul te fi mu toll nii wax dëgg yàlla jamono dafa xat ku ne am nga yitte yu bari bari mboolem ñi nga xam ne ñi ngi may contacter ci whatsapp bi te amun tawfiixu déggante mën nañ ma ko jéggal te xam ne du ci sama coobare waaye xataayu jamono la rek képp ku am yitte nañuy woo ci téléphone moo gën a jàppal ci ñoom kon ñu ngi baalu xàq ñëpp di baalu xàq ñëpp di ñaan ba léegi itam mboolem ñi nga xam ni abonné guñ ci jotaay bi abonné ñu abonné itam ñu yaatal vidéo yi yeneen mbokk yi mën ci jot kon jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu